يبشره الباري لمدحي وزورتي أسير مع الأبرار ذلك أفلح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله مولانا Barham ibn Abdallah. mbokk waa association Barham Corporation ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di nuyu la xalif général de Medina Baye Seydi Moulaya al Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi Moulaya al Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi Moulaya al Cheikh Mohamedou Mahi Ali Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Moulaya Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass am mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu ñaar fukk ak ñeenteelu dars. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan waxris alal awqaati ay xirsin waxzar min an tubla balaa naqsin. Be aware of the hours and avoid wandering so as not to fall into regression. Soyez vigilants à l'égard des heures et évitez les errements afin de ne pas tomber dans la régression. mbokk yi tey dars bi ñuy jël dañ koy xaaj ci ñaari pàcc. ñu jël pàcc bu njëkk bi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan waxris yow taalibe Tijaan bi na nga xir alal awqaati ci waxtu yi ay xirsin bépp xeetu xir. bàyyi mu ne yow taalibe Tijaan bi na nga respecté say julli juróom, na nga respecté sa lazim suba ak sa lazim ngoon, waaye itam nga respecté sa wazifa. bàyyi wax ñu ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. man yàlla jël naa julli ma def ko ci ay waxtu yoo xamante ne ay waxtu yu leer la ñeel jullit ñi. kon loolu li muy tekki rek mooy nit ki bu jullee gee ba pare ñemewuta wax ni man dama ciy teg suba, parce que suba dafa am heuram, julli bu nekk dafa am heuram. kon daal nañu respecté heure yi. ba tey itam bàyyi wax ñu ne ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne man xafaza salaata wa xaafizun alayha fa huwa lima siwaha ahfazu wa man dayaaha fa huwa lima siwaha adiu. képp ku respecté julli ba pare mu sàmmuwanteeg julli, kooku leneen lu dul julli lu mu la wax itam dina ko respecté. waaye itam ku sàgganee julli, kooku leneen lu dul julli itam du ko respecté. kon nañ sàmmuwanteeg julli. ñu fekk feneen ci bind Mawlana Cheikh al Islam mu ne lahul masjidul a'la fataaha mushiduhu wa qataahu rawdal jinaani mujaawira. mu ne aji nekk na ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jumaa bay aji kawe, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tabax, waaye itam mu tibbal ko suuf ci aljara ngir dëkkaaleeg jumaa ji. kon da ngay gis ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu mu fonkee woon julli. ba tey itam bàyyi nettalu ñu ne waa Màkka ba ñu toogee waxtaan ni dañuy rey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la ñu wax, dañ ne dañuy bàyyi ba fajar, comme moom dafa sàmmuwante julli. fajar bu jotee dina génne day julli ji. bu génnee rek ñun ñëpp ñu suqatoo ko, ñu caw ko ak suñuy jaasi ba mu dee. ba ñu ñëwee nag ñoom ñëpp waa Màkka taxaw ci buntu kër yenent bi di xaar pour bu génnee fajar. guddi gi yëpp fa lañ ko passé. yenent bi bàyyi mu ne bu muy génn dafa tar yaasin ba fahum laa yabsiruun, mu tëfli leen ko ñoom ñëpp ñu nelaw. mu romb leen kenn ku nekk mu jël suuf def ko ci sa bopp bi daa dem yoonam. ku yeew rek daan ne moroomam lu tax yeewoo ma, lu tax yeewoo ma. ñu tourné daañ ne Iblis yow lu tax yeewoo ñu. Iblis ne leen ba ma yàlla bindee ba tey laay musa mos nelaw. ñoom ñëpp ñi daan nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jabar. waaye loolu li muy wane rek mooy que ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa sàmmuwante woon ak julli. kon nañ góorgóorlu sàmmuwante julli. mbokk yi ñi jël ñaareelu pàcc ci dars bi. ñaareelu pàcc Baay dafa ne waxzar te nga maytandiku min an tubla ba ñu na toola balaa anaxsin na toof wàññeeku. mu ne yow taalibe Tijaan bi na nga maytandiku ngir gëm bi nga gëm ni Cheikhina Ahmed Tijaan garanti na la yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam garanti nañu aljana. kon loolu bu mu tax rek yow itam nga daal di bew ba xaw a bàyyindiku ci li nga xamante ne moom nga war a def. bu ñu fàtte ne suñu maam Adama nekkoon na aljana, waaye teewut dañ ko wàccee ci kaw àdduna. loolu moo waral ñun ñëpp ñu nekk ci kaw àdduna. Baay wax ñu ne yàlla dafa wax Alxuraan summa radadnaahu asfala saafiliin. man yàlla maa teral doomu aadama, ma may ko ay xéewal lu ne ma defal ko. waaye di nga gis ñi nga xamante dañoo sàggan ba man yàlla dama leen di jël wàccee leen ca la gën a suufe
la gën a suufee mooy animaux yi ndaxte animaux yi amuñ xel yow doomu aadama bu ñu demee ba animaux yi gën la kon yow fu mu toll nii yaa gën a suufee lu mu mënti doon bàyyi waxaat ñu ne ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne ajalul ashyaai uqubatul baghi mu ne la yàlla gën a yàqamti bés penc mooy mbugal kay aji bew kon nañu moytandiku loolu ba tey itam bàyyi wax ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na wala moom bàyyi dafa wax ni alayka salaatullahi summa salaamuhu wa taxfazu nasli an dalalin wan igwa alayka yàlla na wàcc yow jullig yàlla ànd ak sëlmal yàlla yooyeen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaan ci sa barke yàlla na yàlla sàmm samay mboolem njaboot ci li nga xamante ne mooy réer waaye itam ak li nga xamante ne mooy bew kon loolu nañ ci góorgóorlu bu ñu ne rek ñu ngi ci biir tarixa bi lu ñu neex def loolu tëddeewul noonu nañu respecté lépp ñu nettali ñu benn histoire ne dafa am benn dëkk mu am benn kilifa bu fa ne macha allah respecté lépp ba ñëpp nag naan kii daal moom fu mu toll nii moom bu dee xam-xam la moo ko fi ëpp bu dee jub la moo fi gën a jub lu ne ñi waxal ko waaye moom itam mu dem ba benn jamono mu yëg ba kanam commencé nag di doxee li nit ñi di wax au lieu que mu wàccee boppam mu xaw a soppeeku benn jour mu dugg ci julli ji di julli ci jumaa ji di julli ba mu kàbbaree commencé tari fatiha rek rakkam bi ne ci ginnaawam nga xamante ne ci dëkk bi daanaka nit ñi sax xamuñu ko jékki-jékki rek génn te rakk ji mi ngi taxaw premier soppe imaam di julli rek mu dagg julli bi dem xam nga loolu ku ko def ci jumaa ñëpp dinañ ne waaw lu xew dëkk bi ñëpp di ko waxtaanee ba mag ji sax am ci dérangement daa ñëw gis yaayam boole rakk ji yaay ji daal di woo rakk ji ba rakk ji ñëw mu ne ko yow lu waral sa mag ji jiite yow nga jékki-jékki tourné daal dem sa yoon rakk ji ne ko ba muy julli dafa jékki-jékki yàlla wan ma ci ginnaawam yépp mu takk ripp ak deret te loolu ànd ak julli yaay ji daal ne laaj mag ji ne ko ah lu xew dégg nga li sa rakk wax mag ji daal di xalaat ba ci kanam mu daal ne ah wax na dëgg parce que kat bi may dem ci jumaa ji dama tase ak benn xale bu jigéen bi laaj ma ci mbirum mbërëg laaj ma ci mbirum règle ba ma ko tontoo wax ko ci lan la ci diine wax ma dem ba commencé julli ba ma kàbbaree rek ma commencé di xalaat règle bi nga xamante ne moom la ma xale bu jigéen bi doon wax mbirum mbërëg bi kon loolu la ko yàlla woon ci julli ji kon da ngay gis ni mag ji la muy bari xam-xam la muy kaweeg lépp am na koo xamante ne daanaka la mu xam bariwut ci kanamu nit ñi waaye nit ku kawe la fa yàlla kon lu ñu mënti am itam rek ñun nañ wàccee suñu bopp ni ñu suufee yàlla nañu yàlla teg ci yoonu jub di wax ñëpp ramadan mubarak ramadan karim wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf